bon salaamaaleykum Babacar Cissé bergerie Mame Maguette Gueye maa ngi nuyu sama mbokk éleveurs yëpp waa di am kontaante di représenté waat Bargny suñu deuxième édition fii ci foire ADEP waaw def ko ni nga daan defee rek indiwaat suñuy xar xam nga bokk ci fête bi waaw que la fête soit belle quoi. ban sujet ngay présenté fii mu nekk nii ki nga yor ni mooy kat. waaw kii mooy Ngari moom doomu géomètre la géomètre booy xool benn doomu Grand Rat moo ko jur waaw yaay géomètre doomu jackpot la. alors moom def na fi ay production. def na fi production waaw booy xool tey kii mooy taawam. añel bi mooy taawam. añel bi mooy taawam kër ga. kii yaayam fixation Moussin la. di remercier de passage grand Amsa ak président Badou Ngom. ñoom ñoo ma amaloon benn jeune mâle bu ñuy wax Chérif. Chérif doomu Guy Mbind la. Guy Mbind nekk doomu Moussin. yaa ngi comprendre tey jeune mâle boobu la ñu amaloon jeune mâle boobu noonu tey moo ñëwoon sama kër def fa tour waaw. yaa ngi si gis sa bopp. bu baax maa ngi si gis sa bopp bu baax. à part bii sujet bi yeneen sujet yi. yeneen sujet yi kii booy xool. kii booy xool oustaz moo ma ko jox Mouhamed Sall ex président jàpp ma jàpp moo ma ko joxoon moom booy xool surtout Mansour la Rachid waa Bachir voilà moom booy xool moom moo jur ak maal bi kii seex la. ok seexam góor la seex baa ngi kër ga kii doomu maal bi la moo ko jur moom famille bi ma présenté léegi quoi. nan nga gisee ADEP bi. wala FADEP bi bokk. FADEP bi kontaan nañ trop ci prise bi c'est vrai que c'est pas évident métti na trop mais réussite totale laa ci gis nañu suñu bopp foire bi neex na am na visibilité visiteurs yaa ngi ñëw waaw macha allah. lan mooy métier bi. bon métier bi pour l'instant parce que ñun xam nga passion la ñuy demee métier bi booy xool yëguñu ko daal parce que ñun xari moom maanaam booy xool mbégte rek lañ ciy am mais am na ay difficultés mais bon mooy loolu quoi ça passe dañ koy gérer parce que bëgg-bëgg la ñuy demee. lan moo fi neex. foire bi connaissance bi moo fi neex éleveurs yi ngay xamanteel xam nga ak yaatuwaay éleveurs yi ba pare dina la yokk expérience tey boo ñëwee ren da nga xam yow fan nga toll ci élevage bi di nga mën a tax yow boo demee boo ñibbee da nga xam nooy liggéey ak nooy évoluer voilà. looy tàggatoo ak looy wax sa mbokku éleveurs yi nga xam ne ñëwuñu ak ñi nga xam ne également jot ñoo am chance mën a participer. bon dama leen wax ñu gën a góorgóorlu élevage bi déjà passion la dëgg la am na business mais passion bi mooy jiital lépp da ngay passionné déjà pour nekk éleveur laadum di leen encouragé da leen wax ne affaire yi métti na mais bëgg-bëgg bi su jiitoo rek bon du ñu yëg métti bi daal. maa lay gërëm di la sant. jaajëf grand.